الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فانهب. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen ziyaara ci ndigal commission culturelle bi daara Touba Zingoña. ñoo leen di nuyu foo waaye mën di nekk tey topp jotaay yi nga xam ne mooy bayaan yi ñuy def te mu bokk ci jàngale mooy bu ñu jëlee téereb yàlla bi waaye jël dars yi nga xam ne ci xam-xam la jëm waaye dafay laaj nag ñu taxaw wax ak yéen ci ay bind yoo xam ne buñ ci jógee danañ ci mën a jàngat loo xam ne danañu mën a jariñ ndax xam ngeen ne daara ji day yare du jàngale kese waaye dafay taxaw cheikhu murabbi yare gi ñu yare nag day fekk lépp loo xam ne diine digli na ko te ñu ko waxee fii lañ koy jàngalee ci ndaw ñi nga xam ne ñooñu di jàng kon bëgg nañ bayaan yi ñuy def ñu di ko diglu waaye di ko jëfe waaye dafa am mbokk moo xam ne dafa bokkoon ci daara ji bokkoon ci kuréel 2 monsieur Abdoulaye Ndour di bokk ci ndaw ñi suñ borom def démb mu génn àdduna ci dogal suñ borom ci am ndox kon bala ñu def dara nan jàng Fatiha jàng fukki libaas ak benn yéene ko yoon bi suñu borom jégal ko te yërëm ko. sëñ Modou Mamoun Ndour sëñ Modou Mamoun Ndour man sëñ Ablaye tey nag bayaan bi ñu def dafay jëm ci yi nga xam ne ab jullit da ko war a sàmm muy bakkanam dafa bokk ci darul yi nga xam ne juróom la yoo xam ne nit ki moomul boppam mënul te bakkanam da ko war a sàmm dañ ko digal waaye amut ne man maa moom saa bopp fu ma neex dem lu ma neex def loolu sharia da koy aaye dafay tënk nit ki. loolu nag fa muy tàmbalee mooy ñu xam ne ndaw ñi dafay war ñu topp seeni waajur seeni ndigal bokk na ci ndaw ak ku manti doon dafa am kilifa mooy ndaw ñi fokk ñu topp seeni waajur ci seeni ndigal ak seeni tere. nit ki bu fekkee da nga am waajur mooy sa kilifa waroo séqab jéego wala nga génn te tàggoo ko dem fa ngay dem sañoo ko. ni nga xam ne soxna noonu la mel wërta génn kër gi te tàggul borom këram noonu la góor mel ci ay kilifaam balaa dem na laaj ndigal ci ay kilifaam balaa dem loolu dafa nekk lu war. rafetal ci ñoom weesu lu ngay topp seen ndigal te loolu suñu borom moo ko digal ab jaam dafay topp ndigal suñu borom subhanahu wa taala te suñu borom moo ko digal mu topp ay waajuram ci rafetal ci baax waaye ci ay ndigal mi nag mu bokk ci li sariya digle nag mooy sàmm sa bakkan ba doo ko faat. loolu mooy lan mooy tey ji bu ne lekk gi bu ko lekkee faatu wala dana indi feebar amoo sañ-sañ di ko lekk ak loo ko bëgg-bëgg loolu mat day bàyyi xel. xataa dem ba ci docteur sax mu wax la ne lii bu ko lekkati baaxul sa wér-gu-yaram amatoo sañ-sañ di ko lekk
day waajib ci yow nga topp loolee ngir nga wattu sa bakkan ak sa wér-gu-yaram loolu nañ ko bàyyi xel. da ngay gis koo xam ne dañ koy tere daan mën a loolu mënuma ko bàyyi mbokk yi xanaa xamoo bu faatoo dafa xaru ak teg ko xaru lañ koy yoxe. tey jii masala man maa jox exemplaire nit ku jabet ñun la bu lekk suukar nga ne ah man mënuma bàyyi suukar loo neex naan loo neex boo faatoo yaa xaru. ki am tension ñun la nga bàyyi ndawalu guddi na nga bàyyi diw na nga bàyyi nangam nga ne mënuma bàyyi ndawalu guddi man boo faatoo ca loolu da nga xaru. léegi loolu dafay day tegtale ci ne yow moo mosoo yàlla moo la moom yàlla mi la bind nag moo la wax na nga sàmm sa bakkan boobu yi. kon loolu benn la ca ni ñu la sàmmee alal yaa ko moom waaye sañoo ko yàq dañ laa digal sañ borom nga sàmm ko te bul yàq yàlla bëggul ku yàq alal tey doole maam sama alal lu ma neex def ci ay tomb yu bari la waaye tomb bi ñuy jublee mooy sàmm sa bakkan. mbokk yi ab jullit dañ koy tënk dëgg la dañu wax ne ndaw mën naa fo waaye sharia bu dee ci mësa bi ñu bokk yoonu Sëñ Tuubaa nga xam ne wàllu tasawuf la ñoom dañuy ayam po da ko aaye bu dee ci sharia ma ndax dana fo mais ci mësa bi ñun fi ñu topp ñu ci wàllu tasawuf te ñun Sëñ Tuubaa lañ topp moom dafay aaye am po mutlaqan am po kon du jaadu ci yow ab jullit bi yow nga bëgg a jël sa dund bëgg ko def ci am po bëgg a toppandoo ñi nga xam ne bokku leen. jamono ji ñu ñëpp xam nañ ne jamonoy tàngaay la tàngaay kan moo ko moom mbokk yi ku ko bind suñu borom subhanahu wa taala ndax ab jaam day jàmbat loola ndax ab jaam mën naa saafara loola déedéet nit day nangu dogal suñu borom bokk na ci li ñuy aaye mooy jàmbat dogal suñu borom mu naqari la moo xam sedd la moo xam taw la bu ko jàmbat nii jàngat ngir sant rek xam daa suñu borom boo ko dogal jamono yi tàng na waaye nag yàllaa ko dogal dafa sedd waaye suñu borom mbir suñu borom la dafa gëj a taw mbiru suñu borom la da ngay delloo lépp ci yàlla waaye ni ñuy def mooy kenn ku ne xam ne jamono ji bu yàggul suñu Aliou def na ci benn bayaan te booba li xew te mbokk yi at mu jot ñaata sénégalais ñooy ñàkk seen ndox ci ndox mbokk yi ñaata doomu aadama waxuma dama waaye sénégalais wax rek ñaata personne ñooy ñàkk seen bakkan ci wàllu ndox mi muy laago yi nga xam ne ñun xam nañ moo xam gu lekko la moo xam iséo la moo xam sarniko la moo xam indine la moo xam même toit bi ñoom seen bopp dañ koy aaye ku fa dem di fa def dara kon yow mi tàng nangoon na suñu borom moo tàngal jamonoom tam jaam du bañ dogal suñu borom ba tax na yow nga bëgg a dem ci ndox ngir dafa tàng di fa dugg loola te yow xamam ndox loola ba tey même boo ko xamal nit dañ la koy aaye melokaan yu ñu fi demee ñun si bopp sax moom la ñu sariya njëkk a aaye mooy def yaramu neen duñ ko sañuñu ko te ñi dem ci ndox ñu ñëpp xam ne nag kiloot ngay sol bu gàtt bu dee jigéen te loolu dañ koy aaye kon ñun dafa am loo xam ne du suñu wàll dem ci géej dem ci ndox summeeku dafa dugg ñun du suñu wàll sari xam ñu koy aaye mbokk yi munta dagal te dañ koy gis ci góor ñi gis ko ci jigéen ñi léegi loolu la muy jur mooy yow njëkk nga def loo xam ne la ko aaye muy futteeku ba sa jumbox bi di feeñ sa bëti woom di feeñ yow léegi yaa ngi def lu araam wëlbati ko mooy nga dem ci barab boo xam ne ñëpp a fay nekk loolu dañ la koy aaye kon dana baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jaboot fii ci jamono ji ñu wax seenu njaboot li nga xam ne mooy nañu bàyyi li nga xam ne moo di barabi ndox yi ndax barabi ndox yooyu kat du sunu wàll ñun ndax la cay lore moo ëpp la ca jëriñ kon am nañ ci masuliya muy waajur yi na nga xam ne am nañ ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne war nañoo taxaw ci njaboot gi ba li jëm ci wàllu loolu ñu leen ci aaye ñaare ba ñi nga xam ne dem nañ ba nekk mu kàllaf ñoom war nañoo xam ne dafa am lu leen sharia tënk ñoom waruñoo dem ci am ndox waruñu saa dem du suñu wàll xamaama moo daan am ci wàllu foo xam ne fa naan sangoo dafa def loolu naar yi ñoo ko daan def waaye ñun suñu aada ñun suñu bopp sax ñun suñu aada ñun sénégalais li ci ëpp loolu du suñu aada ñun dem summeeku dugg ci ndox ñëpp nekk fa loolu ñun du suñu wàll kon lillahi wa rasuli nañu bàyyi laago yi nañu bàyyi géej yi tënku ci la ñu sariya tënk ngir ñu noppal suñu bopp ndax koo dem ba def loolu da nga sonal say bopp say bokk sa njaboot waaye société bi ci da ngay yóbbu aw tiis ndax ku ko dégg dana metti ci yow dëgg la nag al mawtu yaati baxtatan loolu xamuñu ko kullu nafsin zaa'iqatul mawt lu wér la wa kullu man alayhaa faan loolu dëgg la waaye sabab yi nag
dañ koy fexe nga sàmm ko sa kéemtale kattan. barab boo xam ne mën nga fa jëlee lor dañ lay aay bu fa dem yow. l'islam da lay aay ci ne ci masalan lépp luy indi tuuma da la koy aaye ci masalan damaa nekk ba 2 heures du matin ma fekk benn baar boo xam ne dañ fay naan sàngara wala benn baar boo xam ay jigéen ñoo fa nekk di jaay seen bopp man ma réer gëlëm aw ma sañ-sañ di fa dugg foofu di laaj ngir lan ngir bañ tuuma ndax su fekkee dama faa génn 2 heures du matin kenn si na kere Saliou Ndiaye la lu muy defee ah fii day bar di ko fay dugg nangam la kon maa tuuma saa bopp man l'islam dama ne amoo sañ-sañ di fa dugg kon naa seeti feneen ak nu ma def waaye waru fa dugg mooy barab yooyu yi wax mooy barab yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne jamono ji ñi ci ëpp dañ koy aaye ci loi ñi ci ëpp dañoo xam ne fii day lore kon yow waroo faa teg sa tànk ba dafa dem donte dogal suñu borom ñëw na yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana te waaye wax ji jubluwuñ ci moom ndax moom lay amam na waaye ñi fi des lañ bëgg rek nañu sàmm seen bakkan ci lekk nañ ko sàmm ba duñu lekk leen ngir alal ci naan nañ fexe ba loolee doon seen physiquement li ñuy def ci ba ci liggéey sax liggéey boo xam ne boo ko liggéey ak mën na la andil lu mel ni que cancer wala yeneen yow sa bopp amoo sañ-sañ ci liggéey mbokk yi te bari na fii ay ñoo xam ne la leen faat te fa ñuy liggéeyee la lu mel ni ki garnison wala ay der yoo xam ne chimique la day dem ba def jeexit ci sa taasir ci sa wér-gu-yaram loolu li sànni koy ay mbokk yi kon du tomb bii rek waaye lépp loo xam ne day indi loraange ci jullit ci lekk ci naan ci liggéey ci sol ci jëf lislaam dala koy aaye nga bañ def kon nañu moytu baax yéen ndaw ñi na ngeen moytu ëpp ay bawol fi nekk ay kajoor ay jolof ay saalum ñu néew ñoo ci ay lébu xamuñu ndox nañu moytu loolu ba ca tege mooy sunu fii ñëw lenn moo ñu fe ne mooy jaamu yàlla ñëw ñu fi rek ngir divertir ñëw ñu fi ngir bànneexu waaye lenn moo ñu benn mooy jaamu yàlla liggéey gi ñu liggéey dañu koy jaamu yàlla kon nañu xam loolu sàmm ko te sax ci ndigal yi te moytu tere yi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal way dawlu yëpp waaye ñaan suñu borom musal njaboot yëpp waaye nag na ci woo waajur yi jóg waaye yéen ndaw ñi na ngeen di moytu fu ngeen di dem ne ko seen waajur xam fu ñu leen tere neen ko bàyyi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Oggi Ustaz ha parlato di una cosa molto importante che sarebbe di fare attenzione ai laghi e ai fiumi, anche se sapete notare non andateci lo stesso perché sono molto pericolosi. Ha parlato anche di non frequentare posti pericolosi come bar dove ci sono le donne o dove si beve e di fare attenzione anche al lavoro che si fa, che magari può essere molto pericoloso per la pelle. Oltre a questo ha parlato anche di ciò che potremmo andare a mangiare, anche se sappiamo che non fa bene per il nostro corpo, di non farlo lo stesso perché è molto pericoloso. E, in poche parole quello che vuole intendere è di essere molto attenti a ciò che facciamo, sia per la nostra salute che per il nostro benessere. Salam alaikum. Alhamdulillahil karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan